abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. doyen dañ koy doore ci li nga xamante ni moom moo nekk ci bopp yéenekaay yi ñu daal di si doore ak li nga xamante ni moom mooy Sud Quotidien bi nga xamante ni moom moo ñëw ak ñun ci xët yu njëkk ci li nga xamante ni moom mooy ménage dans le dur jëm ci syndicat ak li nga xamante ni moom mooy le qui vive ginnaaw ba nga xamante ni que gis nañ li nga xamante ni moom mooy des baisses annoncées des salaires waaye tamit jëm ci wàllum wàññite jëm ci subvention jëm ci wàllum électricité ak li nga xamante ni moom mooy exonération suppression d'agence publique donc mu nekk li nga xamante ni dañ ko nemmeeku mu nekk le coup dur waaye également tamit Sud Quotidien ñëwoon ak ñun ci li nga xamante ni moom mooy Abdoul Mbaye nekk ancien premier ministre ñëwin tamit ci wàllum rapport Cour des comptes mu wax ni que rek li nga xamante ni moom mooy ay fonctionnaires du ministère des finances daal di dañ doon recevoir di continuer di recevoir li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum commission ginnaaw ba nga xamante ni Sénégal mi ngi woon en dette. waaw soxna Fatima gannaaw kon Sud Quotidien dañ koy en tout cas wéyale rek ak li nga xam ne moom mooy Direct News ñoom nag dañoo fësal seen xët bu njëkk nataaluk njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak it njiital jawriñ ñi di Ousmane Sonko ñuy nag wax ne fi mu nekk nii daal jamono yu métti yi maanaam tàmbali na si ñoom xam nga fi mu nekk nii nag soxna Fatima dañoo nekk ci en tout cas jamono joo xam ne fii ci Sénégal ñaxtu yi bëri na mooy li nga xam ne en tout cas mooy front social bi soxna Fatima liggéeykat yi. ñu si bëri fi mu nekk nii dañuy amali revendication jëmale nag ci li nga xam ne mooy seen nekkin ba sax ay grève yu bëri fi mu nekk nii soxna Fatima yaa ngi gis ne mu ngi wéy di am lu si mel ni tam augmentation boo xam ne ñu ngi koy njortu dina am ci li nga xam ne moom mooy njëg yi loolu lépp daal tax ba li nga xam ne nag kon moom mooy daal Direct News su fësal ne kii di Ousmane Sonko daal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko kon fi mu nekk nii nag kon jafe-jafe ya tàmbali na si ñoom liñ naan les temps difficiles soxna Fatima. alors ci jafe-jafe yooyu sax la ñuy daal di àddu jëm ci l'évidence buñ ci taxawee seetlu parce que moom mi ngi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy crise systématique bi nga xamante ni gouvernement bi mu ngi koy mettre face li nga xamante ni moom mooy le premier ministre le premier président le président Diomaye Faye mi ngi xamle ni que li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum poids de la dette ak li nga xamante ni moom moo freiné suñu ay ambition ak li nga xamante ni moom mooy ay initiative yu ñu waroon teg jëmale ko ci li nga xamante ni moom mooy le développement du Sénégal waaye itamit ay difficultés yi nga xamante ni dañ ko nekk di dund mu nekk ay jafe-jafe waaye dina ko transformer ba mu mën a nekk ay opportunités également toujours rek ci l'évidence mu ngi xamal ni que ni kii di honorable député Rokhaya Ndiaye daal dinay confirmer jëm ci wàllum rapport de la Cour des comptes rek mu daal di jox dëgg li nga xamante ni moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko ci boobu les rapports de la Cour des comptes également ñëwaat na si ñun rek ci li nga xamante ni moom mooy TAS di Thierno Alassane Sall bi nga xamante ni dina déposer une proposition de loi d'abrogation de la loi d'amnistie niki tey. lii quotidien lañu koy tàmbalee lañ koy wéyalee moom nag dafa fësal ci xëtam bu njëkk ki nga xam ne nag mooy Serigne Moustapha Saliou nekkoon donc ci ki fi nekkoon xalif général des Mourides Serigne Saliou Mbacké te nag mu bàyyee koo fi ñu nag fësal ne en tout cas moom koo xam ne la en tout cas ku doon en tout cas warmal la li nga xam ne en tout cas moom mooy li nga xam ne kon ndono gi nga xam ne kon Serigne Touba bàyyi na ko fi mu nekkoon koo xam ne nag ku ci taxaw la wante it ñu gis ne koo xam ne nit ku oyof la woon soxna Fatima ñu ne it comme ni nga xamee ne maamam sëñ Touba noonu la doon taggee ki nga xam ne moom mooy yonent bi di def ci moom ay xasida noonu it moom la doon en tout cas defi xasida di ko jëmale ci ki nga xam ne moom mooy Serigne Touba ñu ne daal soxna Fatima moom koo xam ne la kon daal c'est un digne héritier maanaam koo xam ne la daal soxna Fatima li nga xam ne mooy ndono gi nga xam ne kon donn na ko ci Serigne Saliou Mbacké nekk na koo xam ne kon ku ko matale la moom mi nga xam ne moom mooy Serigne Moustapha Saliou mi fi bàyyee ko ñëwaat nañu ci nga xam ne moom mooy Elimane Diouf di secrétaire bu confédération des syndicats autonomes du Sénégal nee na nag fi mu nekk nii daal lépp ci état la dépendre maanaam mu ñëw fi mu nekk nii dañoo nekk ci ay grève ngir nag en tout cas jàmm mën a am ngir ñu teg grève bi ci suuf ak yooyu yëpp daal nee na lépp ci état bu Sénégal la dépendre soxna Fatima.
mu nekk lu am solo ñu daal di yéeg ci kaw Vox Pop moom nag mi ngi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy le syndrome d'Alima Sipo bi nga xamante ni mu ngi daal di yoot les marchands d'allusion des réseaux sociaux ginnaaw ba nga xamante ni que teg nañ ko loxo ci wàllum sipo yooyu mu doon jaay pour rek yokk li nga xamante ni moom mooy ginnaaw wala sa kanam wala ci taar jëm ci wàllum jigéen donc daan nañ koy teg loxo waaye yemu ci rek ndax li nga xamante ni moom moo nekk ay yeneen jaaykat nekk ci réseaux sociaux yi di jaay nu ñu mel actuellement mën nañu wax ni que ni ñoom tamit ñu ngi ci guuta ndax dañ leen a avertir bépp li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum vendeur des médicaments ak li nga xamante ni moom mooy produit de santé non homologué rek dañ leen daal di avertir waaye également Vox Pop ñëw na ci wàllum difficulté yi nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy jànkonteel ak grève yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku li nga xamante ni moom mooy campagne arachidière li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum secteur élevage des agriculteurs ak li nga xamante ni moom mooy éleveur du Sine Saloum ñoom également daal di nañ def le pied de guerre daal di xamle ni que ni ki jeudi bi ñu daal di dëtmal ñoom tamit également dañuy annoncé def li nga xamante ni moom mooy manifestation aar sunu moomeel. beneen bi yéen kaay Walf Quotidien lay doon ñoom nag dañoo jox kàddu gi ki nga xam ne moo fi nekkoon jiital jëwriñ yi ci Macky Sall di Abdoul Mbaye moom nag nee na daal fi mu nekk nii gisul dara loo xam ne war na mën a indil gàllankoor soxna Fatima ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall xam nga nag ñi nga xam ne fi mu nekk nii ñoo yor nguur gi dañuy wax ne kii di Macky Sall daal boo mayul dinañ ko topp ci justice ba sax annoncé en tout cas création haute cour de la justice ngir nag mën a topp kon kii la di njiitu réew mi di Macky Sall mais moom Abdoul Mbaye daal gis na ne kon gisul daal loo xam ne dina mën a indi li jafe-jafe kon kooku lee di Macky Sall ñëwaat na it ci nga xam ne ñooy ñu ne ay banque yoo xam ne kon fi mu nekk nii dañ leen tudd ci en tout cas guute gi nga xam ne fi mu nekk nii réew mi nekk na ci mu ne bépp banque boo xam ne rek kon tudd nañ la ca dangaa war a rembourser koppar ya nga xam ne kon daal ca lañ la tudd wante it waxaat na ci li nga xam ne mooy bu fekkee ne pouvoir d'achat wu consommateur yi daa wàññeeku maanaam nag xam nga ci jamono yoo xam ne dañuy wax ne dañoo bëgg a wàññi lii di salaire yi xam nga loolu bi ñu ko wàññeekoon pouvoir d'achat ñi nga xam ne ñooy en tout cas consommateurs yi muy nag bépp liggéeykat soxna Fatima rek consommateur la parce que day dépenser di jël xaalis di jënd saa su ne mu ne loolu nag bu amee kon seen pouvoir d'achat dina wàññeeku maanaam ni ñu mënee woon di génn ay koppar di ko jëndee dina wàññeeku te nee na loolu day wàññi li nga xam ne mooy économique réew koomuk réew ni muy doxee loolu daal la ki nga xam ne kon moom mooy Abdoul Mbaye fësal waxaat na it ci li nga xam ne mooy daal ay communication yoo xam ne ay personnalité bu état bi dañ koy faral di man ay juum mu ne yoo xam ne ñenn ci personnalité soxna Fatima bu état bi dañuy faral daal di ko juum ci jamono yoo xam ne kon dañuy defi communication jëmale ci li nga xam ne moom mooy population bi soxna Fatima. moo nekk lu am solo ñu daal di ñëw ci yor-yor buñ ko yëree nag mi ngi xamal ni que li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum esclavagisme à Dakar terminal di li nga xamante ni bii di entreprise Bolloré foofule ca port autonome de Dakar donc ñu ngi nemmeeku les journaliers yi nga xamante ni ñoo ngi fa di dund enfer li nga xamante ni moom moo jël ci wàllum esclavagisme buñ ko mënee wax ndax Bolloré nekk na benn entreprise boo xamante ni bu mag la foofule ca port mu nekk entreprise étrangère di jël nag li nga xamante ni moom mooy ay ndawu sénégalais pour ñu daal di liggéey foofu waaye lu ñu nemmeeku rek mooy dañ leen di exploiter ndax buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni moom mooy journal bi di yor mi ngi xamal ni que ni plus de 80% des travailleurs de Dakar terminal sont des journaliers sans contrat maanaam ñu ngi liggéey foofu waaye amuñu li nga xamante ni moom mooy contrat te xam nañ ni fi ngay liggéey bu amul contrat rek ak li nga xamante ni moom mooy exposition de danger bi ngay dund rek donc lépp loolu ci mënti dal lekk doo am li nga xamante ni moom mooy assurance jëm ci wàllum blessé wala li nga xamante ni moom mooy amputé parce que xam nañ ni foofu noonu ak ay machines yi mën nga ci jëlee ay gaañ-gaañ mën nga ci jëlee sax ay accident mortel mu nekk li nga xamante ni mën nañ ko tuddee esclavagisme comme li ko yor waxee. beneen bi yéen kay l'observateur moom nag daa fësal ci xëtam bu njëkk soxna Fatima ñenn ci ay célébrité yoo xam ne daal soxna Fatima di defi mbir daal yoo xam ne dañuy bëgg a yokk seen taar wala yokk yenn en tout cas ci seeni ay cër ñu sax tudd ñu sa mel ni ñu ne Adja Everywhere mi nga xam ne kon gis nañ fes na ci li nga xam ne mooy toit bi wante it Fatima Sall moom nga xam ne it ñu ne à chaque fois rek di nga gis ne formam yi da koy wane ñu ne ki nga xam ne nag moom mooy Bibiche moom nag yëkkati na kàddu gannaaw bi nga xamee ne nag ay mukkari yu bëri daal dañuy nekk di ko ñaawal ci li nga xam ne kon moom mooy réseaux sociaux yi ñëwaat nañu it ci beneen fait divers boo xam ne ñu ne daal ab mbirum daal mu doy waar la bu am ca Mbuur ñu ne kooku nag dafa jàpp daal li nga xam ne mooy jabaru en tout cas dëkkaaleem daal soxna Fatima summi ñu ne
exposé ko nag ci li nga xam ne moom mooy quartier bi loolu nag doy na waar xam nga lu ñu jotee nag ba mu def ko waaye loolu daal nekkul lu defu waxaat na nit ci génn bu àdduna Babacar Diagne mi nga xam ne nag mu ngi am ci ay violence yoo xam ne mu ngi amoon Soxna Fatima gannaaw combat Franc ak kii di Ama Baldé amoon nag ci bile dimanche ñu ne moom nag ab birig daal lañ ko xaañ la ko dal moment bi nga xam ne kon ñu ne sax ab scooter am la doon dawal bañ ko yóbbu hôpital nag mu far génn ci àdduna ba leneen loo xam ne it fësal nañ ko moom mooy grève bi nga xam ne kon grève général bu SAMES ak SAES di nag ay syndicat de santé ñu ne nag fi mu nekk nii Soxna Fatima dëkk bi mu ngi ci ay jafe-jafe ci wàllum secteur santé. ci moom sax lañ koy daal di jeexale ñëw ci réew mi quotidien moom tamit mi ngi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy secteur de la santé en sursaut ñoom également ñoo ngi ci au bord du gouffre buñ ko mënee wax loolu secteur de la santé donc dikki tey ji dañoo décréter grève générale donc mu nekk li nga xamante ni dafay àddu ba jëm ci wàllum 48 heures jëm ci wàllum paralysie dans les hôpitaux ñoom également SAEMS ñu ngi rejeté li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllum baisse des salaires donc lii moo gënoon fës li nga xamante ni moom moo nekk ci xët yu njëkk ci yéene kaay yi donc abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew